ca cere bala spécial tamxarit waaw waaw sama gaay benn cere bokkul ak sa morom mani ren herbe épice ci biir Alphie Cuisine ñu dugg ci recette du jour bi ma wan leen naka la ay ca ñu dem sama gaay ay ca waa Alphie Cuisine waaw ñetteelu cere baa ngoog muy cere ginaar waaw nañ ko tëjee rek sama gaay yi maa lay wax li daw leen balay jeex épice cere bi yëngal na réew mi de waaw épice cere bi yëngal na réew mi gaay yaa ngi koy laaj fu ne waaw waa Japon sax ñu ngi woote di laaj épice cere bi waaw koy nañ cere ginaar sama gaay yi comme ni ma ko waxee ak ren herbe épice tey cere jàngoog tege waaw penn nee naa la daf ma jëndal lu bëri bool bee nduroo rek mais du même cere bi waaw ginaar gaa ngi doon tege am naa ginaar entier ak genn wàll raxas ko ba mu set daal di koy xolli déggal daal di dindi der bi teg samay épices piquante sauce piquante nokkos fumé lakk ginaar kebab ak cere bi voilà épice cere bii de ku ko rate yaa ngi rate lu neex ndax goût bu neex lay def ci cere waaw bii moom maa leen ko recommandé épice cere bi épice kebab bi ak épice lakk ginaar bi waaw moom ci tamxarit bi moom mooy bomb waaw diwu ñor ba tege na teg naa sama ñaari nokkos tey dama teel a defar yëf yi pour gagner du temps bi moo am laaj beeg oignon vert soble laaj ba mu saf tomate bi tey dama ko jamb waaw tomate frito laa jënd légumes yaa ngi tege donc ñi nga xamante ne dañu nekk Espagne léeg-léeg dañuy seet tomate concentré mais duñ ko am mais tomate frito bi soo ko jëlee da ngay dégg jàmb yow bàyyi ko ci cin bi ba mu dog rek nga dafay mel ni tomate concentré nga jël ñun fii léeg-léeg moom la ñuy ceebu jënee jatu GP xam na li may wax waaw kay léegi nag ñu jël sunu lakk ginaar def ci ginaar gi daal di def xorom épice su lakk ginaar moom ginaar a ko tax a jóg waaw moom booy defar sa ay poulet rôti moo ci gën waaw sa ay poulet sa ay cordon bleu moo ci gën voilà sa ay riz sauté au poulet da ngay dégg jàmb sa yaasa ginaar ceebu yàpp ginaar dégg nga maam paylaa yëpp épice lakk ginaar bi daf ciy dem waaw ñu daal di koy nokkos ba mu saf moom da ngeen koy teel a laajte ñi nga xamante ne ñoo nekk Europe def leen seen commande ci site internet bi voilà ñu livrer leen ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal jël leen numéro téléphone bi am na WhatsApp wala ngeen dugg ci Facebook bi tapé page ren herbe épice ñoom ñi ngi ci messenger bi tam dañ fay jël ay commande voilà très réactif léegi ñu ñëw saaf ginaar gi bàyyi ko fa mu dooree waaw dama ko def dog entier yi pour présentation bi gën a rafet mais en général ñi nga xamante ne dañuy toggal seen ay goro ñii di war a toggal seen ay njëkkee voilà dañuy def ay seen poulet entier pour seen présentation gën a rafet ba pare comme ñun Sénégal bu ñuy lekk dañuy teg ndab li ñëpp bokk ko waaw boo ko bàyyee entier bi noonu dafay rafet de ok ñu kaas suñu cere waaw cere bi nga xamante ni mooy star du jour bi sama waa kër nag nee na sonn nañ ci cere bi dañ koy añee di ko reeree di ko ndékkee di ko njogani ko waaye yàlla baax na dinaa leen cere ba li ñu namoon ci cere yëpp fi mu nekk nii ren namatuñ ko waaw nee naa la toog naa 1 an et demi lekkuma cere moo tax fan yi maa ngi ci añ di ci ndékki di ci reer ndox bu tàng laa ci def ak xorom tooyal ko daal di koy dugal ci micro-ondes bi wala nga tay ko voilà léegi ginaar yi ñor na mën nañ ko seppi retiré ko bàyyi ko nële ginaar yi doore na mais ñoragul voilà léegi dañ koy seppi daal di ñëw nag tàmbali sauce bi voilà dañu tàmbali soosu cere ginaar bi tomate bi laay njëkk def pour mu changer tuuti ak yeneen cere yi fi jaaloon def sama feuille laurier daal di ko fay bàyyi nag bàyyi tomate bi ba mu dog mu récupérer sucre yi nga xamante ni moom la ñu saafe woon ginaar gi yépp dama wàññi dawlin bi nag waaw dinaa def tuuti bomb mais du cere bomb mais dinaa def tuuti bomb pour cere ji am goût moitié nokkos bi laay def noonu mooy nokkos bi nga xamante ni am na laaj am na oignon vert am na soble am na tuuti poivron bu vert parce que cere ginaar la dafay xaw a lewet voilà def naa ci épice nokkos def ci épice sauce voilà léegi épice piquante bi bu ren herbe épice mooy ñëw dugg noonu ak épice cere bi waaw épice cere bi léegi laa ko ciy def waaw comme moom ginaar dafa xaw a lewet damay utiliser épice cere bi pour am goût bu neex voilà ay am na graine de sésame saf na sàpp ak laurier voilà nekk na épice boo xam ne ça se marie très bien ak cere ak lépp luy sauce rouge voilà léegi nag nañu bàyyi sunu tomate ba mu dog laataa ñuy ñuluk di ci ñëw def sunu ay légumes delloowaat ginaar gi voilà gis nga au fur et à mesure ñu koy bàyyi diw bi dafay génn waaw diw bi dafay génn pour ceux qui ne comprennent pas le wolof on est en train de préparer du thiéré le fameux couscous sénégalais voilà
C'est comme le couscous marocain, juste que c'est pas le même céréale. Voilà, très très bon. Ça s'accompagne avec cette sauce rouge. On a déjà réalisé un thiéré bambou. On a fait du thiéré avec thiéré basi gerte. Et là, on va faire du thiéré au poulet. Voilà. Légui nak moment bi nga xamanteni tomate bi dog na mën nañu ñuluk di nuyu waa Burkina Faso dañuy suivre Alphie Cuisine ci Facebook bi waa Côte d'Ivoire aussi ak waa Gabon ñoom ñi ngi ci suivi bi voilà ñoom plutôt ñi ngi ci Facebook bi parce que fa laay gis seen ay commentaires voilà léegi nag ñu ñuluk waaw nañu ñuluk voilà bàyyi tuuti mu bax le temps que ñu ciy def légumes yi chou-fleur patate douce ñami carotte ak courgette moom laa jël ginaar gaa ngi tege waaw moom dafa rafet moom bi ngi tege doore noonu toog di xaar nokk su poro bi mi ngi noonu moom it tege cere ji mi ngi xaar ñu bomb ko épices yaa nga tege ñoom it waaw di xaar seen tour ñëw ay war nañu tëmbal sunu ay légumes nuyu sunu suiveurs yi voilà team cere nuyu waa team croustillant nuyu sama élèves yi di suivre ay cours ci Alphie Cuisine voilà kenn du yéen waaw sama élèves yi nga xamante ni ñu ngi jàng lu bari ci Alphie Cuisine ñi nga xam ne ñoom laay jox cours damay bañ a lim jum waaye maa ngi leen di nuyu voilà léegi nag baax na légume bi am na fi 5 minutes léegi damay dolli nokkos rectifier assaisonnement bi voilà bàyyi mu baax ndox comme ça légume bi saf waaw avant ñu koy seppi léegi nokkosu poro bi laa dóor noonu moitié bi daal ci sànni tuuti xorom voilà xoromoon naa ci nokkos bi xorom ginaar bi voilà bi may rosi itam sànni naa ci tuuti xorom waaw comme quantité bi dafa bëri léegi nag bu ñu seppee sunu ay légumes dolliwaat moitié nokkos bi léegi nag tëmbal sunu ay ginaar voilà cere ginaar nag mësuma ko togg cere boo xamante ne yépp ginaar la non mësuma ko togg man tout le temps dama ci doon def ndawal mais cere ginaar bi neex na am na goût saf na et puis épice su REEN herbe épice cere bi def na ci goût bu neex voilà lakk ginaar bi itam andi na ci guuwam saf na sap voilà xeeñ lu neex parce que poro bi dañ koy bàyyi mu ñor xomm daal di génnee diw voilà su génnee diw nii moo lay wan ni li des ci sauce bi bëreetul voilà léegi bu poro bi ñoree ñu daal di tondi tuuti pour mën a defar bomb bi damay bomb tuuti cere ji def ci xorom def suukar sànni ci tuuti raisin sec sànni ci haricot blanc voilà pour mu mën a am goût voilà ndax recette de fête la waaw tamxarit suñu fête la moo tax buñ koy togg dañ koy togg ba mu neex voilà def ci ingrédients yu neex yoo xamante ni dañuy pour bégal suñu bopp la waaw ginnaaw bi ñu defee farata yi bis bi laaj lépp waaw ñu barkeelu ci cere bi ndax suñu cosaan la waaw suñu aada la waaw kay ñun ashura bi wax dëgg yàlla cere lañ ci xam ñun waaw kay diw ñor baa ngi noonu di ci dugg xaw naa wax diw tiir sax diw ñor voilà diw ñor man dama ko bëgg ci cere voilà diw ñor bi ba léegi bokkul ak diw ñor bu nekk Sénégal ñu sànni ci tuuti xorom mais même diw ñor bi rek ngay am voilà goût yi moo am tuuti différence rek mais ba léegi même diw ñor bi la waaw léegi nag ñu daal di jël li nga xamante ni mooy sunu bomb ginnaaw bi mu baxee suukar bi seey ak xorom bi yépp ñu daal di jël nag def ko ci cere bi voilà bomb ko tuuti pour mu ñëw accompagner sunu sauce voilà fu waay mën a nekk di seetaan Alphie Cuisine rek ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal waaw je vous invite nag à vous abonner waaw abonnez-vous bu ngeen di seetaan bës leen ci bouton abonné bi s'abonner bi waaw kay bës leen ci bouton s'abonner bi et puis partager recettes yi voilà du jël numéro téléphone yu baax yu REEN herbe épices yi nga xamante ni moo ñu andil ci Alphie Cuisine ñetti façon cere pour mën ñu accompagner ci tamxarit bi voilà cere jaa ngi noonu sax di ci duggaat waaw moom dernier moment bi noonu daf ciy ñëw bu ñuy sàppali rectifier assaisonnement bi daal ci defaat tuuti épice cere waaw def suukar bàyyiwaat mu dog le temps que ñuy yàq voilà site internet bi pour ñu nekk Europe nekk Canada nekk États-Unis bëgg commander dañ leen di livrer via poste mën ngeen jot ci seen épice fu waay toll rek ci réew mi ak bitim réew mën nga jot ci épice su REEN herbe épices yi pour ñu nekk Sénégal jël leen numéro de téléphone yi ñu livrer leen voilà je vous invite aussi ngeen liker page REEN herbe épices ci Facebook bi ak ci Instagram bi voilà bu ngeen fa liker tamit bu ngeen duggee ci commentaire yi commandé dañ leen di livrer waaw kay léegi nag yàkkal naa ñëpp kuy jël loxo jëlal loxo ñiy lekkee kuddu ñu jël kuddu bu leen fàtte meew bi waaw yéen ban meew ngeen di utiliser sax pour lekkee ko cere man taamu naa lait concentré non sucré bu ñu sànni tuuti lait entier waaw kay
bu cere ja desee tuuti nga wis ko ci sunu aada la waaw sunu cosaan la sunu maam nag ndar dañ daan këpp waaw bu ñu lekkee ba bool bi jeex dañuy këpp waaye yooyu yëpp ay aada la yoo xamante ne mi ngi jeex ndànk-ndànk aywa je vous souhaite une très bonne dégustation une très bonne fête et on se donne rendez-vous très bientôt sur Alphie Cuisine pour une toute nouvelle recette bonne dégustation merci beaucoup ca cere bala spécial tamxarit waaw sama gaay benn cere bokkul ak sa morom mani ren herbe épice ci biir Alphie Cuisine ñu dugg ci recette du jour bi ma war leen naka la ay ca ñu dem sama gaay